Mbodja Mbaye waa division spéciale de cybersécurité. Bienvenue dans la chaîne de Patriote Sénégal Info TV, abonnez-vous. ci samedi bi arrestation boobu nag li ñu koy toppee mooy propos contraire aux bonnes mœurs maanaam ay kàddu yoo xam ne daal dina woore ci penc mi mooy li nga xam ne rek loolu lañ koy toppee gannaaw benn vidéo boo xam ne rek daal dina ko def. muy circulé ci réseaux sociaux yi ñu bëri di ko ñaawlu ci kàddu yi nga xam ne rek mi ngi koy yëgati ci ni ñuy sëyee waaye itam ci ni nga xam ne rek noonu la jëwër ak jigéen di ko seqee yooyu yëpp nag daal di indi coow ci réseaux sociaux yi ku nekk di ci yëy yàbbi ci naka noonu procureur de la République daal dina autosaisir ordonné ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa division spéciale de cybersécurité ngir rek ñu daal di ubbi ab l'enquête bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango yi lee di waa Seneweb di ñu xamal li nu mel après nag ba ñu ko jàppee ki lee di maire Mbodja daal di nañ ko placer en garde à vue ngir rek ñu daal di wéyal l'enquête bi ngir xam rek mbir moomu ne la kam lan moo waral muy daal di def li ni mel ku xam ki lee di Mbodja Mbaye nag di ko xam ci li nga xam ne rek moom mooy ay vidéo yi nga xam ne mi ngi koy daal di def di xamle ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci néegu sëy waaye itam jigéen ñi góor ñi naka la ñuy sëyee at ku nekk rek nan lay téyee li nga xam ne moom mooy jabaram at ñi nga xam ne rek moom mooy góor ñi naka la ñuy def ak seeni jabar ñoom nag loolu mooy li nga xam ne rek moom lay daal di wax ci li nga xam ne moom mooy vidéo yi muy def jamono ji nag muy def ay vidéo yu viral yoo xam ne rek kàddu yim ciy yëkkati ñaaw na lool ñu koy yëkkati ci li nga xam ne rek moom mooy réseaux sociaux yi moo waral nag ki lee di procureur daal di autosaisir ngir rek ñu daal di koy jàpp jamono ji ñu ngi ko placé en garde à vue ngir rek indi ay leeral. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.